salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñi ngi ñëw tey andil leen benn secret bu doy waar ci wàllu kaso incha allah nga xam ne képp ku ko jëfandikoo rek yàlla dina la musal ci wàllu kaso incha allah. Secret bi nag ñu ngi koy liggéey ci njëriñu xaru tabaski, comme ñi ngi jëm ci tabaski bi incha allah rabbi dañ ñëw ak yéen ci njëriñu xarab tabaski li nga xamante ni mën na koo def. waaw lii nag da cee bokk mooy baat bi nga xamante ni moom mooy mudahamataani. waaw ñu ngi leen di fàttali tamit ngeen abonné ci chaîne bi nga xamante ni pour ngeen di mën di jot yenn vidéo yi nga xamante ni incha allahu rabbi buñ ko dugalee rek ngeen mën cee jot. waaw incha allah ngeen partagé ko tamit ci mbokk yi nga xamante ni jotale vidéo bi ñu mën cee jot incha allahu rabbi. ana naka ngay def? da ngay bind baat bi nga xam ne moom mooy mudahamataani. gannaaw bi ñu rayee xaru tabaski bi ba pare moom ngay jël ci res bi nga bind ci baat bi di mudahamataani, nga bind ko ci kaw res bi, lakk ko ba mu ñor. léegi bu ko defee incha allah nga jëfandikoo ko ci kàttanu yàlla. boo ko defee yàlla dana la dimbale incha allah, kaso moom mucc nga ci. waaw mu nekk lu am solo ñoon pour baaxee ko mbokk yi incha allahu rabbi.